yàlla bind doomi adama moo ci gën a danger moo tëgg weñ mu naaw comme picc mu tëgg weñ nuur comme jën ñu tudde ko sous-marin mu tëgg weñ mu tëmb ay cargo ay navire mu doon ay bateau def ay portable ay téléphone ay ordinateur ay visiophone doomi aadama moo tax yàlla du nangu doomi aadama juddu dox lu judd rek dox géléem ak njoolaayam bu juddee rek balaa benn heure mu jóg ñay ak ngandaayam bu juree doom balaa benn heure mu jóg béy noonu xar noonu fas noonu lu judd rek jóg dox même ganaar bu toxtanee rek doomam jóg mbonaat bu toxtanee léegi doom bi daw wàcc ci géej gi di féey waaye nit du judd dox de nit dafay mala bu dangereux yàlla daf koy yeew ci biir kër gi du ko bàyyi mu wax mukk du ko bàyyi mu dox mukk ba mu ñor xomm mu soog ko bàyyi mu wax mu soog ko bàyyi mu génn ndey ak bàyyi di mottal li ci des nag bu nit judd woon wax fekk na yuur bi dara nekku ci li muy nettali kenn mun la ko gisoo boo demee ci xam-xam bi ñu tuddee morphologie xale bu balee di bale ñu ne léegi ñu am gande balaa jant bi soo nga gis gan lu ngeen di dégg loolu ak yeneen lii morphologie la xale li muy gis ak li muy dégg mag gisu ko dégg ko bu yàlla bàyyi woon làmmiñam wala bàyyi tànkam rek àddina gi toj moo tax yàlla jéng ko ci biir kër gi a'uuzu bi rabbil naasi rabbi yàlla miy aji yar ci gone yi naasi bu njëkk bi du nit kese de gone la gone yar rek malikin naasi yàlla miy buuru ponkali ilaahi naasi moom miy yàlla y mag ñi gone ragalul bu dul yar xamul buur xamul yàlla kon bi rabbin naasi moom miy aji yar ci gone yi ponkal xamul yar ngir kenn du ko dóor ponkal xamul yàlla ngir foog na ne deem jotagul waaye malikin naasi buur la ponkal ragal am na ñu toog nii ci mbooloo mi yëngaluñu yuuxuwuñu xaacuwuñu kii taxaw la de bu kii dindi woon beere bi sol sama xaftaan bi léegi nga gis ñu yëngal ponkal buur dong la ragal waaye yàlla na yàlla fay leen ñi ci nekk ay élèves gendarme yàlla nañ nekk ay gendarme plein ñi ci nekk ay auxiliaire yàlla nañ nekk gendarme plein grade yi gën a yëkkatiku yàlla nañ ko yàlla defal ñépp a ngi toog ngeen sol yu diis yi ngir sàmm ummatu Muhammad yàlla na leen yàlla sàmm te sàmmale leen